yàlla màgg na yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi, mbégte la saa su nekk tamit ngir waxaat ci mbir bu am solo, waaye tamit ngir jëmal kanam li nga xamante ni moom mooy njàngale mbokk yi. kon li ñu ñor rek mooy wax ci kàddu aji sax ji, waaye li ñu ñor tamit ngeen mën a xam dëgg gi, ndaxte tey jii am na ay wax ju sosoo ci nit ju bëree bëri wala ay njàngale yu sosoo ci nit, waaye nit ñi nangu ñoo bàyyi ak topp li nga xamante ni moom mooy kàddu aji sax ji. moo waral suñu mbébét ak suñu yéene mooy ñëpp mën a xam dëgg gi leen mën a musal, waaye tamit dëgg gi leen mën a goreel ci nootaak ak bàkkaar, waaye dëgg gi leen mën a yewi ci lépp li nga xamante ni pexey seytaane la. loolu mooy waral ñuy waare xibaar bu baax bi nga xamante ni ñëpp la ñëwal, waaye tamit ñëpp la soxal, waaye tamit waare ci lu jëm ci lu njëkk ngeen mën a xam yàlla, waaye tamit ñaareel bi ngeen mën a xam li nga xamante ni moom la leen bëggal, wala lépp li nga xamante ni loolu la bëgg àddina si ñëw ci wetam, waaye xam kàddoom, dox ci dëgg gi, dox ci leer gi, ndaxte Yeesu Kirist moom mooy leer gi mbokk yi. kon tey danañu jàll ci beneen ponk bu am solo, maanaam lan lañu yàlla ci boppam feeñal ci lu jëm ci ay mbiram, naka la aji sax ji mel. mën nañoo gis yàlla dafay ku fees ak maanaam yërmande, mbaaxaay, ak nekk tamit koo xamante dafa am cofeel, am yëg-yëg ci doomu aadama, waaye tamit nekk ku baax. kon dinañ jàng ci Soom saar téeméer ak ñeent fukk ak juróom ay juróom ñett ak juróom ñeent. mu ne aji sax ji dafay ku am yërmande, maanaam am li nga xamante ni moom moo yëg-yëg ci doomu aadama, waaye tamit di yeex a mer ak fees del ak mbaaxaay. mu ne aji sax ji dafay ku baax jëmale ko ci ñëpp, ak li nga xamante ni moom mooy yëg-yëgam dafay law te tegu ci ñëpp, tegu ci lépp li nga xamante ni moom mooy ay jëfam. kon mbokk yi, gis nañ ki bind saboor bi mi ngi wax ci lu jëm ci mbiri aji sax ji, ne dafay ku baax, dafay koo xamante ni ku fees ak yërmande la, waaye dafay koo xamante ni ku baax la jëmale ko ci ñëpp. yërmandeem dafay ku jëm ci ñëpp, mbëggeelam aussi dafay law ba fees dell ci bépp doomu aadama yi. kon yàlla du koo xamante nii rek dafay yàlla ji nga xamante ni maanaam dafay amul benn cofeel, wala mënuñu koo jege, wala mën naa am dafay koo xam ne ku tàng la wala ku xadar la. déedéet mbokk yi, yàlla dafay koo xam ne dafa bëgg doomu aadama am diggante ak moom, xam mooy kan ci mbëggeelam, mbaaxaayam ak yërmandem ji mu fees, nga xam ne ci wetam mën nañu faa am dal, mën nañu faa am kóolute gu mat sëkk. waaye tamit xam ne aji sax ji du koo xamante dafay jàpp mer ba faw. kon dëgg la aji sax ji bëggul bàkkaar, waaye bëgg na ki nga xamante moom mooy bàkkaarkat bi. te dafay koo xamante ni dafay fees ak mbir yu yéeme, dafay koo xam ne dafay am cofeel ci ñëpp, moo xam nit ki lu mën a doon, ak tey jii lu dundam wala mën a niru aji sax ji bëgg na ko. ak yërmandem dafay law ci lépp li nga xamante ni ay jëfam la, dañ ci gis yërmandem ak cofeel ba ci nim ñu sàkkee, ba ci lépp lu mu sàkk fii ci kaw suuf. kon yërmandem ak cofeelam moo ko waral, ndax nit mën a jariñoo lépp, waaye tamit nit mën a am li nga xamante moom mooy sañ-sañ ci lépp lu aji sax ji sàkk. waaye tamit yërmandem mbëggeelam mooy nga mën a àgg ba ci xam ko moom aji sax ji la sàkk, waaye tamit mën a am mucc, mën a am diggante bu tar ak moom mbokk yi. loolu mooy yéene aji sax ji. moo tax ki bind saboor bi wax loolu ne aji sax ji moom am yërmande bu baax a baax a baax, ak cofeelam ci yéex a mer saa su nekk, ak li nga xam ne mooy mbaaxaayam gi fees dellu wër ko. te aji sax ji dafay ku baax jëmale ko ci ñëpp, amul xaajal ak seen, ak nit ki fu mën a bokk, ak tey nit ki lu dundam di man nirool, aji sax ji bëgg na la. te di nga xamante ni moom mooy saafara am na ci say tawat ak ci sa dund, ci gannaaw nga wékku ci moom, yaakaar ci moom, te bàyyi ko sa dund mbokk yi. kon woy leen di dem ngir abonné, ngir déglu njàngale mi xalaatu ci sa mucc, te di leen jox dig daje ba beneen yoon.